أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokki xidmatul muslimin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñëpp di ñëw ak yéen ci tomb bu am solo boobu yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane te mooy ar rihlatu ila daaril axira, maanaam voyage bi nga xam ne doomi aadama war na koo tukki bi nga xam ne doomi aadama war na koo tukki jóge fii ci àdduna dem ci geneen dund goo xam ne daa wuuteeg lool dund gi muy dund fii ci àdduna, jóge fii ci àdduna dem ca dunduk barzaq, bu ci jógee dem ca dunduk yowmal qiyaama muy alxayaatu sarmadiya wala bokk nga ne alxayaatu al abadiya. loolu mooy ar rixlatu ila daar al axira. mu ko defee nag bokk na ci lañ cey waxtaane mooy masail yoo xam ne dafa aj ci ruux te borom xam-xam bi daal di koy firim fàcc. kon loolu buñ koy waxtaanee la ñu njëkk rek ci buñ koy tàmbali la ñuy njëkk a dooree mooy wax jooju yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko wax ci silkul jawahir. doomu aadama dafa am ñeenti kër yoo xam ne war na koo traversé. doomu aadama dafa am ñeenti kër yoo xam ne war na koo traversé, war na faa jaar bu fekkee suñu borom azza wa jalla namm na ci moom mu existe. loolu Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax mi ngi wax ci silkul jawahir di ko toxalee ci al allaamatu ibn al qayyim rahmatullahi alayhi. maanaam ñeenti kër yooyu yi nga xam ne war na koo traversé moom doomi aadama, kër gu ci nekk rek bokkut ak morom ja. kër gu ci nekk na mu fay dundee bokkut ak morom ja na mu fay dundee. kër gu ci nekk diir ba mu fay dund bokkut ak morom ja, waaye xeetu dundin mu fay dund bokkut ak morom ja. nekke noonu it façon nit ba mu fay nekk wala façon maanaam vie bi mu fa yor, façon vie bi mu yor foofu bokkut ak beneen kër. bi ci njëkk nag mooy kër gi nga xam ne mën nga ni du mat at waaye juróom-ñeenti weer lay doon yoo xam ne du koy dund ci biiru waajuram bu jigéen, nga xam ne juróom-benni weer wala bokk li gën a bëri juróom-ñeenti weer lay doon nga xam ne da koy dund ci biir waajuram bu jigéen. loolu borom xam-xam yi ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne foofu nag borom xam lislaam yi ci jëmmam ak borom xam-xam scientifique yi ñi nga xam ne ci science rek lañuy kii dañ faa wuute. waaye lislaam dañoo gis ne doomi aadama bala moo existé nekk doomi aadama kooku ci biir waajuram lay tàmbalee. waaye ñenn ci ñi nga xam ne ñooy gëstu ci science am na ci ñoom exemple ñi nga xam ne ñooy jéem a tontu scientifique yi nga xam ne ñooy jéem a tontu maanaam nazariyatu Darwin boobu yi di wax ne doomi aadama ci goro la jógee daal di évoluer. dañ lay wax ne doomi aadama ba mu nekkee ci ndiggul waajuram nekkoon toqantal ma nii boobu nga xam ne moo nekkoon ci waajuram, ginnaaw bi mu jógee fa dugg ci biiru waajuram bu jigéen waajuram bu góor, booba loolu formé woon na doomi aadama. waaye loolu ay xalaat la rek, waaye bu dee li alquran saxal moom mooy doomi aadama moom ci biir waajuram lay nekkee nit, ginnaaw boo xamee ni doomi aadama existé woon na njëkk biir waajuram nga xam ne ruu gi mi ngi fi woon, mooy li suñu Boroom wax ne alastu bi rabbikum. waaye li ci am solo rek mooy kër googu yi da nga gis alquran lim na ko lu bëree bëri. wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. gis nga thumma xalaqna nutfata alaqa. boo xoolee suñu borom bi azza wa jalla mi ngi lim étape yi nga xam ne dund gi nga xam ne doomu aadama doon na ko dund. wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin, suñu borom neen dama bind doomu aadama ci ban. kooku nag concerné doomu aadama yëpp, waaye première doomu aadama bi suñu borom njëkk a bind muy aadama ci jëmm ak ruux, kooku lay wax. waaye ñun fan la ñuy tàmbalee summa ja'alna nutfata fi qararin makin. suñu borom nee na doomi aadama maa ngi ko def am toqanteelu ma nutfa mooy toqantal ma nii fii qararin makin, ci bërëb boo xam ne fii qararin makin mooy ci bërëb boo xam ne bërëb bu ñu aar la, bërëb boo xam ne bërëb bu aaru la, bërëb bu ñu sécurisé. borom xam-xam yi ñenn ci borom xam dañuy wax ne fii qararin makin li ci suñu borom jublu mooy mahbal bi nekk ci biirub jigéen nga xam ne góor ak ñaari way dañ maanaam toqantal man yi boobu du nutfa bu jugee ci góor ba dugg ci biir jigéen, foofu muy nekk ci biiram suñu borom di ko fa denc te mu war a formé ëllëg dege ñaari weer ñett mu war a formé. loolu yi la suñu borom tuddee fi qararin makin nga xam ne foofu la suñu borom di denc biir ba. léegi foofu yi nag jamono ji nga xam ne doomu aadama nekk na nutfa ci biir waajuram ba tey nga xam ne mi ngi ci première vie am, mi ngi ci première këram, ñeenti kër yi nga xam ne doomu aadama war na ko traversé mi ngi ci kër gu njëkk gi
foofa boo demee ci saxiix Buxaari saxiix Muslim yonent bi alayhi salaam ci xadiis Abdullah Mas'ud yi sam nee na doomi aadama jamono ji diiraan bi mu nekk nag fa 40 jours lay diire weer ak fukki fan lay nekk lay des nekk am toqantal man yi suñu borom di ko defar boo te juróom ñeent fukki fan nag suñu borom jàll daal di soppi man yi boobu def ko leneen def ko lumb la rek moo tax suñu borom wax ni summa wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin summa jacalnaahu nutfatan fi qaari makin summa xalaqna nutfata alaqa boo gisee foofu suñu borom daa jëfandikoo summa ci lugal arabiya li tartib wa taaqib wala li tartib wa taraxi moo tax suñu borom bi azza wa jal daa di après te loolu diiran bi nga xamee ni suñu borom mi ngi jël doomi aadama di ko jëlee ci nutfa di ko yóbbu ci alaqa 40 jours lay diire waat maanaam ñeent fukki fan bu ñeent fukki fan yi mayee ma tey it suñu borom jëlee ko ci alaqa def ko mudga mu nekk lumbu aw dok nga xam ne yàpp gi nga xam ne mooy matière bi doomi aadama yaay ji joxe moom la suñu borom def aw dok mu doon ko nga xam ne suñu borom formé gu ko ba def ko wutal ko ab forme ba génne nopp yaag bët yaag muy liggéey bu xereñ boo xam ne doomi aadama dana ko dund foofu yi suñu borom foofu yi la koy jaarale yaa ayyuha al insan maa garraka bi rabbika al karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalak bu boobaa nag suñu borom fii ay suratin ma shaa rakkabak doomi aadama bi mu tollee foofu nag ci troisième étape boobu nekk mudga moom la suñu borom wax ne summa ja'alna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga la mu ban étape moo cay tege mooy suñu borom mudga boobu yi nga xam ne mooy lumbu dara lumbu yàpp boobu yi la suñu borom di def nag tàmbale nag ci la suñu borom def moom la ci la suñu borom tàmbale di defar doomi aadama defal ko ay yax gis nga dégg nga summa ja'alna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga fa xalaqna al mudgata idaman gis nga ñu def ko ay yax fa kasawna al idama laxman defal ko ay yax ba pare jël yàpp dareet ak yàpp ak yëpp def ci daa koy wond léegi nag summa ansha'naahu xalqan axar après nag ñu tàmbali di suñu borom nee na ma tàmbali di defaraat yeneen xeeti defar te mooy forme bi ko suñu borom di formé foofu la doomi aadama di nekkee nit moo tax foofu ñenn ci borom xam fekkee dañuy wax ne doomi aadama bu fekkee dafa toll diggante ba toll yenn weer yi dëgg ko maanaam bu yàqee ëbb ba rey na nit day am àtte ko rey nit kooku ndax foofu doomi aadama tàmbali na dund ba kenn fa tàmbali nekk dund googu gi nga xam ne doomi aadama da nga koy dund foofa sun borom bi azza wa jalla sa wërsëg moo ko yor ba ci àdduna moo yor sa wërsëg waaye jamono jooji nag nam yore sa wërsëg daa wuute bi nga ñëwee ci àdduna foofu daa nekk doo sabablu foofu da lay bàyyi wërsëg wa di la fekk si la nga xam ne moom ngay dundee moom ngay dundee wala moo lay dundal ci jamono jooji nga nekkee ci sa biir waajur woowu yi sun borom dina lijjanti ba mu fekk si la nga xam ne kon doomu aadama mi ngi ci biir waajuram di dund waajuram gàddu ko yenu moo tax arab ëmb xamlu la koy tuddee te nit a ngi ci biir di dund loolu mooy dund gu njëkk dund googu nag daa nekk du yàgg doomu aadama ba mu paree ci dund googu daa ñëw fii ci àdduna léegi nag traversé na dund gu njëkk gi léegi mi ngi ci deuxième vie mi ngi ci ñaareelu këram kër gi bi mu ñëwee dund gi fi dund gis na wuute na ak dund gële dund gi da ngay gis ne dund gu njëkk ga ci jëmmam moo gën a néew ay coono waaye dund gi bi mu juddoo rek da nga gis ne doomu aadama dafa jooy daa judd rek daal di jooy moo tax xale li gën a bëri daanaka bu juddoo rek li mu njëkk def mooy day daal di jooy googu ñenn ci borom xam-xam yi ñëw na ci xadis yi wax ne seytaane ci jëmmam képp ku judd rek faw dana am cokkaas gum la cokkaas laal gum la laal loolu mooy waral jooyu xale bi ñëw na ci xadis yonent bi salaam wax na ni loolu benn doomu aadama mu mucc ci budul ñaari yonente yii te mooy yonent yàlla Yunus ak yonent yàlla Maryama yonent yàlla Yaxya yonent yàlla Yaxya boobu laa bëgg a wax kon bi nga xam ne doomu aadama gën ne àddina nga xam ne lim njëkk a réagir mooy jooy la njëkk a def loolu borom xam-xam yi ñenn ci nee nañ bokk na ci la muy firndeel it mooy doomu aadama daa dugg ci guerre muy àddina bi ab guerre la nga xam ne dugg na ci dund goo xam ne coono lay doon dund goo xam ne bu amee ñeenti at juróomi at wala juróom-benn at bu dee ba am fukki at bu dundee tuuti ba ay atam tàmbali kii boobaa tàmbali naa dugg ci dund coono nag laqad xalaqna al insana fii kabad dund gi muy dund fii nga xam ne day aajowoo day lekk day naan day kërti doogu dund day kërti doogu suur day kërti doogu mandi day kërti lim soxla yëpp mu ko def nga xam ne day sonn boole koog nag di aajowoo mbir yoo xam ne ak manki la boole koog di daj ay coono
lu ne mu dugg ci nga xam ne daanaka la ca nekk bànneex bariwut téeméer boo jël daanaka 5% moo ci nekk plaisir la ca des yëpp coono la. dund googu gii nag doomu aadama ci jëmmam bu ko waree traversé ngir jàll ci ñetteelu dundam boobaa lay gën a metti. tey bi nga xamee doomu aadama dund na nag bi mu ñëwee daa indaale ñaari yaram daa indaale ñaari élément wala ñaari unsur maanaam ñaari unsur yi maanaam ñaari élément yi mu àndal mooy ruu ak yaram. ruu gi li koy dundal li koy lekkam ak naanam ak nelawam maam li nga xam ne moo koy dundal mooy lu jëm ci suñu borom bi azza wa jalla mooy jaamu yàlla jëm ci jaamu yàlla lépp lu jëm ci lu baax jaamu yàlla ak lépp loo xam ne daa am relation ak suñu borom bi azza wa jalla ruu gi loolu moo koy dundal. ci waxtu wi nga xam ne ruu gi loolu moo koy dundal yaram wi tamit am na lu yaram bi la koy dundal mooy lépp lu jóge ci suuf moo tax maanaam ruu gi leer dong lay doon waaye yaram bi tamit ak lëndëm maanaam amrun turaabi mbir la moo xam ne mbirum suuf la ndax li koy dundal mooy lépp lu jóge ci suuf gàncax gi jóge ci suuf lépp li suñu borom di sax ci suuf la muy lekk la muy naan nga xam ne yaram wi la muy soxla la koy dundal mooy ak lekk ak naan ak léegi-léegi bu aajowoo nelaw daal di nelaw bu aajowoo bu sonnee aajowoo noppalu léegi-léegi mu am fu mu toll aajowoo ay soxna ami soxna kooku daa jële ci yaram bi babaa nag doomu aadama ci jëmmam bu fekkee ni ñaar ñii mu ne leen a toppatoo kenn ku ci nekk jox ko en 100% faaw day toppatoo kenn ki sàggane ka ca des wala mu toppatoo ka ca des sàggane kenn ki wala kon ñaar ñëpp mun leen a jox à 100% déedéet bu joxe kenn ki 100% day jox kenn ki 50%. ka nga xam ne bu ko joxee 50% nag wala bu ko joxee 100% mu jëriñ ko mooy ruux ga doomu aadama nag daal di dund fii. ba tey kon doomu aadama mi ngi ci ñaareelu këram kër yi mu war a traversé ñaareelu këram gii nag sans départ suñu borom mi azza wa jalla mooy xool la ko soob doomu aadama sax ko fii ci suuf fii ci kaw suuf léegi-léegi mu doon fukki at léegi-léegi mu doon ñaar fukki at léegi-léegi sax nag mu doon ay fan léegi-léegi mu doon ba téeméeri at waaye lu ci ma di am rek bari wut ci boo comparé la ñaareelu dund ga mu war a jëmaat ak ñett ak dund ga ca tege ndax suñu borom nee na wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun maanaam ñun junni at ci ñun mooy tolloog benn fan fa suñu borom bi azza wa jalla junni at ci ñun doomu aadama yi mooy tolloog benn fan fa suñu borom bi tabaraka wa taala wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun dund googu yi nag bu dee ba fin ba war a jeex nga xam ne bu dee ba war a jeex dara du ci yokk fa ko suñu borom limité woon dara du ci wàññiku laa yastaxiruna saa'atan wala yastaqdimuun jamono ji nga xam ne war naa génn jóge ci dund googu dem ci ñetteelu dundam foofu nag mooy sunu waxtaanu tey moom la ñu war waxtaane loolu mooy ar rihlatu ila daaril axira waaye bu ci jógee it ñetteelu kër ga muy jëm mooy alxayaatul barzaqiya da nga gis ne bu fa déggee it bu demee ca ñetteelu dund googu yi da nga gis ne xeetu dund gam fay dund wute naag dund gii alxayaatul barzaqiya googu yi mooy dund gi nga xam dama adama dana ko dund ngir xaar ñi nga xam ne ñoo des ci àdduna waaye tamit ngir xaar àndatana bis ba nga xam ne moom la suñu borom dikk ngir àtta jaam ñi ba pare nag kenn ku ci nekk tàbbi sa kër imma muy sawar wala iyaasu billahi azza wa jal wala muy aljanna yàlla nañu suñu borom àggale nasallallahu salaamata wal aafiya léegi nag li nga xam ne moo ñu soxal tey mooy ñaareelu dund yi bu doomi aadama buy jóge ci ñaareelu këram dem ci ñetteelu kër ga maanaam buy jóge ci adduna bii nag war a dem ca addaarul axira te mooy alxayaatul barzaqiya foofu lan moo fay xew mbokk yi suñ borom ni mu bindee adduna biir adduna rek léegi-léegi da ngay nekk ci dëkk juddoo fa yor wala nga nekk ci koñ miin fa lool dund fa lu mat fanweeri at wala nga dund fa lu mat ñaar fukki at xëy sa wajur ne dañuy tuxu ci àll ba nga war dem ci àll ba nga xam ne xamoo fa kenn waaye da ngaa war tuxu dem foofu yi nga war teqalikoo ñi nga xamante nga xam ne sa ñoom nga fawandoo ñoom nga yorondoo teqalikoo googu metti lay doon da ngay xool rek ci daara donga daara bi fii ci àdduna nga xam ne fii ci àdduna donga daara bi jamono ji nga xamee ne la gën a bëri dañ koy teqalik ay wajuram dañ koy xamal ne ko da ngay dem daara gannaaw da ngay dem daara nag da ngay bàyyi sa yaay mi nga xam ne at yi nga jot am ci àdduna ci wetam nga ko dund mu neex lool nga xam ne bëggoo teqalikoo moom ak sa wajur wu góor ak say kër ak seen kër ak dund gu neex nga fa nekk ak daara na mu tuuma rànkee
loolu rek la gën a bari da nga gis ne xale bi li muy njëkk a def mooy jooy ak amuk njàqare ak amuk tiis waaye am naqar bu ñëwee tamit bu ñëwee ci daal la muy nga xam ne mbir mi day metti lool waaye nag loolu boo ko comparé nga xool nag naka moo teqalikoo goo xam ne nit ki àdduna ci jëmam lay bàyyi moo tax voyage boobu nga xam ne doomu aadama war na ko voyage jógee fii ci àdduna di wuy ji boroomam nekkut maanaam benn divergence benn teqalikoo xam ne teqalikoo naturellement yi nga xam ne nit ki day teqalikoo ab soppeem waaye léegi-léegi mën nañu dajawaat ci àdduna nga xam nit ki nga sopp lool mën ngeen a teqalikoo fii ci àdduna dem ba bokk tuleen fee dëkk gëj a gisee lool waaye mën ngeen a gisee waat heure boo dee ba xam fi dëkk mën ngaa taal soto dem fa déedéet du teqalikoo googu du teqalikoo goo xam ne it maanaam voyage bii nga xam doomu aadama ci la war a jaare du teqalikoo goo xam ne doomu aadama da ciy tàggu waa këram tàggu ci ay njabootam ngir dem tukki ngir wuti alal wala wuti teraanga wala wuti lu ñu dundale nga xam ne léegi-léegi nit daal di tàggoo Sénégal ngir dem Amérique exemple nga xam ne bu àggee bu amu ci kii mën na faa def fukki at kooku dañ naan teqalikoo la goo xam ne moom lu mën di am moom wóor na leen nañ ne bu fekkee dund na dañ dajawaat ak moom ndax la muy lijjanti ji pour ñoom la donte bu toogoon fukki at gisuñ ko sax ñoom buñ ko bëggee gis dañ ko gis buñ lijjanti ay kayit dañuy dem gis ko mu gis leen moom bu leen bëggee gis it bu kayit yi ma leen gis teqalikoo googu mbokk yi metti na waaye nag simple na ndax doomu aadama ci am na fa mu yem te voyage boobu tamit nekkul voyage boo xam ne dafa nekk benn expérience boo xam ne maanaam yaani maanaam nekkul benn expérience boo xam ne day benn occasion boo xam ne day am di amaat nga xam ne doomu aadama da koy day am occasion bu koy defee bu échoué da koy defaat déedéet benn yoon lay am waaye voyage la boo xam ne doomu aadama ci jëmam day tàggu adduna ci jëmam lay tàggu adduna ak waa këram lay tàggu muy waa këram waa kërug boppam muy tàgg ay soxnaam wala mu tàgg ay doomam wala mu tàgg ay yaayam ak baayam fa mu juddoo tàggu suuf si nga xam ne moom la xamoon di ci dund tàgg environnement bi mu daan dund tàggu ñam xamoonte ci ay nit daan leen gis tàggu ay xaritam tàggu sax ay noonam tàggu lépp luy alal ak xam-xam tàggu feebar ak wér tàggu coon ak naqar bi ci àdduna lépp lay bàyyi jamono ji mu koy tàggoo nag jamono jooju dañuy wax ni maanaam moment bi gën a metti ci dunduk àdduna muy deuxième kër doomu aadama mooy moment boobu yi nga xam ne léegi-léegi mën naa nekk 20 minutes ci ñenn ñi léegi-léegi mu nekk 5 minutes ci ñenn ñi léegi-léegi mu tolloog 10 minutes ci ñenn ñi léegi-léegi mu nekk ay fan ci ñenn ñi man gis naa nit koo xam ne ba mu àggee ci moment bi maanaam moment bi dund na ko lu mat fukki fan ruugi doo ko tàqali ko yaram bi wala iyaazu billahi tabaraka wa taala ñi nga xam ne suñ borom azza wa jalla dañoo nekk ñu baax suñ borom la mu jox aw yiw suñ borom du leen sonal nga xam ne léegi-léegi la gën a bari ay maanaam diir bu ndaw la ñuy dund moment bi muy sakratul mawt mooy jamono ji nga xam ne ki mi ngi ci sukuraatu dee am ci ñoo xam ne sax nag ay seconde lañ cay am nga xam ne dañuy jékki-jékki faatu te ay seconde lañ cay am ñoo xam ne duñ ci am ay minutes am ñoo xam ne mën nañ cee am 24 heures de temps am ñoo xam ne mën nañ ci am weeru yàlla fekke naa fu nit du nekkee ci sukuraat di yuuxu ñetti fan doo ko faatu loolu kon lu muy firndeel mooy laxda la boo xam ne jamono ji metti la mbokk yi diggante yooyu yi na mu mel ak na mu ñagase ak la fay xew na mu yéeme moo tax suñu borom mi azza wa jalla ci ak xereñam daa dogal ne doomi aadama da koy dund ba pare rek daa di faatu nga xam ne du caagi ne da koy dund ñëwaat fii ci àdduna di ko nettali la gën a bari lu may ay istisnaat muayyana qalila ci doomi aadama yi moo tax suñu borom azza wa jalla gis nga doomi aadama koy def daa di faatu dootoo amati ci moom information dootoo amati ci moom accès ba mën koo laaj lii nu mu demee illa fi istisnaat muayyana diggante boobu yi nag ku baax dana fa sonne li jar a bàyyi xel li muy wax lu jar a bàyyi xel ku baax dana fa sonn ku bon dana fa sonn léegi-léeg nit dana baax lool waaye ba bu toll ci diggante boobu dana sonn ba ku xamut day ñaaw ci ñoom moom njort fekk ku baax la ku texe na ba pare ku texe la waaye daa am lu tax suñu borom bi azza wa jalla jaar ak moom foofu yi
waaye képp koo xam ne ku bon la wala koo xam ne ku nar a texee di la ëllëg ngir ay jëfam yu mu jëf fii ci kaw àdduna kooku yi moom laa maxaala diggante boobu yi du neex si moom mukk abada diggante boobu da ci yéeme mbokk yi nit dana fa àgg dana toll diggante boobu yi tubbi nekkoon koo xam ne daan julli gëmoon yàlla ci lim jàpp dem ba àgg diggante boobu yi daal di tubbi weddi yàlla tabbi ci kéefar faatuwaaleeg moom wala iyaazu billahi azza wa jalla diggante boobu yi nit àgg na fa sax nag daal di saaga yàlla diggante boobu yi nga xam ne ca nga waroon a gën a maanaam wax suñu borom azza bi tax mu jéggal la diggante boobu nit àgg na fa saaga yàlla saaga yonent bi saaga alquran tabbi ci ilhaad diggante boobu nit àgg na fa di wax wax yoo xam ne nit ña ko tiim dañoo am gàcc diggante boobu nit àgg na fa di wax wax yoo xam ne téye nañ gémmiñam ngir yaakaar ni kii li mu wax waxi boppam la fekk kii du moom mooy wax waaye xol ba ci jëmmam mooy wax la nekkoon ci xol ba ay génn diggante boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñu koy misaal na daa ci ñëw léegi waaye yii dañu war a bàyyi xel la mooy la ci njëkk mooy ku baax dana fa sonne ku bon dana fa sonne dinaa ko leeral ñaareel bi it ku bon moom munu faa noppaloo mu ku baax dana fa noppaloo waaye tamit léeg-léeg mu sonneef waaye ku bon moom sonn dong la fay def ñaareel bi ku baax nit dana fa tubbee dana fa génne ci lislaam nit dana fa saaga yàlla nit dana fa wax luy tax nit mu sax ci sa wax waaye mbokk yi diggante boobu it nit dana fa gën a mën a jaamu boromam tabaaraka wa taala loolu moo tax ngay gis nit koo xam ne buy faatu xeetu wax xeeti jaamu yàlla yi ñuy def ci kàddu yi gën a rafet da koy def nga xam ne day mel dafa am liberté bu dee li ma wax ne nit ku baax dana fa sonne nit ku bon dana fa sonne mooy nit ku baax léegi-léegi day nekk ku baax fii ci àdduna di julli di def li yàlla bëgg lépp waaye suñ borom nattoo ko mu am ay tuuti rëcc yoo xam ne da koy def ndax doomu aadama matut nga xam ne am na ay bakkaar yi ndaw nga fexe ne mucc ci bakkaar yi mag yi waaye bakkaar yi ndaw yi moom léegi-léegi mu tàbbi ci mi ngi julli mi ngi woor waaye léegi-léegi mu def ay bakkaar yu ndaw bakkaar yooyu nag suñ borom bi azza wa jalla bu nammee jéggal jaam bi bakkaar yu ndaw yooyu te suñ borom kenn du fa dem di yóbbaale bakkaar maanaam suñ borom kenn du fa dem di yóbbaale bakkaar donte bu ndaw la comme nag kenn du fa dem di yóbbaale bakkaar te bëgg naa jéggal kii nga xam ne moo nar a ñëw ci barzaq te góorgóorlu woon na ba wattata ko bakkaar yi mag yi te donte am na ay bakkaar ndaw ay rëcc yi ndaw suñ borom mi azza wa jalla nag bakkaar yooyu la suñ borom di jël daal di ko koy fayee ci sukuraat gi mu dund ko ci benn 20 minutes wala benn temps wala benn fan ngir mu daal di nekk mukaffira li sagha'iri suhur loolu day am nga xam ne kooku day nekk ku baax loolu nga xam ko ci mbaax waaye boo fekkee fa mi wuy jee borom tabaaraka taala man ngaa foog ni lii mandarga muy siin bii firi na di ci rate xeet la fekk demeewut noona waaye suñu borom bi azza wa jalla comme bugg koo mbugal bugg koo dugal sa wara te bëgg na bala moo am aljanaam gi mu set wicc te am na lu ko topp ci ay tâche faw suñu borom bi azza wa jalla jaar la ko foofu yi loolu li mooy waral nag doomu aadama ku baax léegi-léegi mu toll foofa sonn lool waaye nag sonn nga du àgg ci wax ay baati kéefar wala wax yu mel noonu maa ngi wax léegi ne foofa doomu aadama dana fa àgg waaye dana fa àgg sax di calculer wala lijjanti ay marchandises ba sedd guy te loolu mi ngi ci téere yi waaye tamit dañ koo gis maanaam de ko ci téere yi rek waaye nit ñi dañ koy gis mu nekk loo xam ne dafa am kooku ku baax koo kii nag bu àggee foofu yi dana sonn lool dana def xeetu manière boo xam ne lépp liy firndeel kii sonnul da nga gis xar kanam gi mel ni lu soppiku bu fekkoon ni daa xees mu ñuul kukk mu ñuul bu fekkoon ni daa ñuul mel ni lu xees mel ni lu changé nga gis yax yi mel ni luy génn wala nga sentir ne sonn na lool wala lii mu sukuraat daa di diire ab diiran bu yàgg nga xam ne yow boo ko mën bu jekkal nit daga noonu da nga koy jekkali fekk ko ku texe la loolu day am moo tax ñu ku baax dana fa sonne léegi-léegi ku baax dana fa sonne waaye nag suñ borom bi azza wa jalla mooy bëgg am lu mu jàngale loolu exemple bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaam sukuraatam bokk na ci sukuraat yi gën a metti yonent bi alayhi salaam
sukuraat metti woon na metti goo xam ne àggoon na ci di wax di ñaan suñu borom ne allahuma ainni ala sakratil mawt yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci sukuraatu su ndee yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci yonent bi alayhi salaam nga xam ne moo gën mbindeef yëpp sallallahu alayhi wa sallam bi abi ummi sukuraatam diire na temps metti woon na ba nga xam ne àggoon na ci sayyidatna Aïcha day jël ifons day jël am morso tooyal ko ngir ne ki yaram bi tàng na jip ba mel luy lakk bu jëlee ifons tooyal ko daal di koy raay ci yaram bi ndax mu sedd ndax mu ser waaye bu ca tegee morso ba teggiwaat ko fam ko raayoon tooy bi day daal di wow koŋ ba mel ni ab feer su ni feer yi ñuy passé yére boo jëloon am morso nga tooyal ko boo ko ci raayee benn yoon da nga koy bàyyi du mat 5 secondes nga gis mu wow koŋ ndax lan tàngoor wa moo ëpp doole sedd ba yéen asam àggoon na foofu nga jël morso raay ko tegg sa loxo rek doo gisal ndox ma ndax tàngoor yéen asam àggoon ni allahumma inni ala sakratil mawt waaye teewut gis nga yonent bi alayhi salaam léppam ñëw na ci jamono jooju nga xam ne yonent bi alayhi salaam avant muy faatu avant ruuga ji teqal ko yaram ba diggante boobu gis na fa socc ba laaj ñu socc ñu jox ko socc mu daal di socc diggante boobu yi nag yonent bi alayhi salaam sax nag njëkk muy àgg ci étape boobu sax nag jamono ji mu toll ci moment boobu yi moom ci jëmam dana jugal boppam jël ndox daal di jël ndox daal di fomp xar kanam gi day gis day jël morso bi di fomp xaram naan allahumma aidni ala sakaratil mawt yàlla nañ ma dimbale ci sukuraatu su dee jamono jooju yi nag yonent bi alayhi salaam dénkaani yem ya ko gën a yitteel la ko dénkaane nga xam ne kooku ànd nag conscience am lu fi ne kon ko baax la waaye nag suñu borom ci jëmam moo bëgg am lu mu jàngale loolu tax suñu borom mu teg ko coono boobu yi assalaa wa ma malakat aymaanukum maa ngi leen di dénk ngeen julli ak jigéen ñii nga xam ne ñoom la suñu borom teg ci seen ron nga xam ne yonent bi alayhi salaam bi mu toll ci diggante boobu yi doomam Fatima daa ñëw daal di xëcc yonent bi alayhi salaam teg ko ci dënnam ndeysaan daal ne waa karba abaa ree ci beneen laf waa karba abaya maa ngi jooy njàqareel saa baay ja ndax boobu xool na baayam yërëm ko teewul yonent bi alayhi salaam li nit di mën yëpp mën na ko jamono jooja yit asoon na ko laa karba ala abika ba'da al-yawm Fatima muñal bu tey jàllee sa baay dootu daj coono bi fii la yam daa nekk ci moment war a voyage jóge ci àdduna wuy ji borom tabaaraka wa taala yonent bi alayhi salaam ginnaaw bi nag baa dee mujjee wax mooy arrafiqul a'la maa nga dem ci àndandoo ba gën a kawe mooy sunu borom rek loxo ba daal di wàcc baaraam ak loxo ba daal di wàcc ci suuf daal di laalante suuf bu daal di wuy ji borom azza wa jalla liñ ci bëgg a wane mooy ni ko baax léegi mu daj ay coono fii ci àdduna ci moment boobu yi ci jamono jooju yi waaye nag loolu bu amee rek da ngay xam ne alaamatu saada la waaye tamit bu dee nit ko bon la moom wala nit koo xam ne dafa sàgganoon ba mel ni man fii ci àdduna ba mel ni man ci sama càggante sàggan lool ci diggante bi borom subhaanahu amul tawxiid kennal yàlla gi ñu war a kennal suñu borom moom pas-pas bu baax yuru ko amul tawxiid daa fas ay pas-pas yi bokkaale yoo xam ne pas-pas yu bona bon la yoo xam ne du ay pas-pas yu baax wala mu daan jëf ay jëf yu ñaaw te daanu ko jéggalul boromam azza wa jal ku mel noonu bu tollee foofu yi loolu alaamatu shaqa wala mbokk yi yàlla nañ ci yàlla musal diggante boobu yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñu koy jàngal ci xadis bu gudd boo xam ne xam naa dinaa ko tënk xadis boobu mooy xadisu albara ibni azib radiallahu anhu wa arda xadis boobu xadis la bu gudd boo xam ne alimam ahmad ibn hanbal rotal na ko ci musnadam ñu ko noonu alimamu daara qutni ñu ko rotal bari na lool xadis bu gudd boo xam ne alimam ahmad rotal na ko alimam bayhaqi rotal na ko ñu ko rotal bari na lool muy xadis albara ibn azib mooy netal nee na benn bis dañoo génn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am waa jiñ doon denc waajoo xam ne ci lansaare la bokk bañ ko waajalee ba teg ko ca jaag ba dem ca xabru ba dem ca bàmmeel ba te denc guñ ko dugal guñ ko ca kan ma
ñu toog suñ indee ba teg ko ñu toog yonent bi alayhi salaam toog bara nee na ñun ba ñu toogee ni ñu toogee noonu daal di wër kan ba nga xam ne ca lañ ko war a denc daa mel ni ay picc la ñu teg ci suñu kaw bopp yi ndax lan ni ñu waggare yonent bi alayhi salaam ak situation bi ni mu demee bi ñu toogee yonent bi alayhi salaam gis ñu toog yonent bi alayhi salaam daan ni ñaan leen sun borom bi tabaraka wa taala ak njéggal ñaan leen sun borom bi azza wa jalla mu jéggal leen ñaan leen yàlla mu musal leen ci bëggulum bàmmeel saxaaba yi daan ne ñu ngi koy ñaan yàlla mu waxal leen ko beneen yoon ñaan leen yàlla musal leen ci bëggul bàmmeel saxaaba yi waxaat ko mu waxal leen ko ñetteel yoon yonent bi asam daan na leen daa tàmbali expliqué daan na leen ab jullit dëgg innal mu'mina bu tollee ci moment boobu yi nga xam ne ci la war a tukkee voyage yi wuy ji borom azza wa jalla kitte àdduna malaaka yi suñu borom nga xam malaaka yi nga xam ne ñoom la suñu borom jox wàll woowu nga xam ne ñoo koy gérer wàll woowu gi nga xam ne ñooy gérer ñoo koy liggéey te mooy jël ruux ak jaam ñi teqal ruux ak jaam ñi ak seen yaram ngir ñu daal di wuy ji seen borom azza wa jal te ka ko jiite délégation boobu koo jiite mooy malakul mawti moom yi am na tur waaye suñu borom gis nga malakul mawti la ko woowee mooy malaakam deeba qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum ñu bari dañoo foog ni kii jël ruux do jaam ñi kenn la muy malakul mawti dañ naan malakul mawti la yàlla dénk mbir moom yi waaye malakul mawti dafa am ay élément la koy firndeel mooy la it asa wax ne nazarat alayhi malaikatun maahu weeram buy faatu ndeke ay malaaka ci jëmmam ñooy wàccandoo yonent bi alayhi salaam ne leen nag jàllisil yonent bi alayhi salaam ne leen jàmm bu tollee foofu ay malaaka ñooy wàcc ànd ak malakul mawti bu ñu ñëw nag dañuy indaale ay càngaay yoo xam ne aljanna lañ ko jëlee ak ay xeeti parfum yoo xam ne aljanna lañ ko jëlee ñoom ne buñ toogee ba malakul mawti ñëw malakul bu ñëwee day toog ca bopp ba la may njëkk wax mooy uxriji ayyatuha nafsul mutmainna yow bakkan bi nga xam ne yaay bakkan bu teey bi yaay bakkan bu tedd bi génnal uxriji ila rahmatillahi wa ridwanihi génnal da nga dem dëkk ca yërmande suñu borom ja yàlla ci yàlla boole malakul mawti bu waxee loolu lii lépp dana xew ci képp kuy faatu te nar a texe waaye nag loolu ci nit ki faatu ak ñam ko seqal lay doon ñi nga xam ne yàlla dogal na seen app jotagut yéeguñ lu xew ñoom ndax nag monde ñax na ñoom dañoo nekk ci dañoo nekk ci deuxième kër gi nag ak kër gi la dañoo bokkut ay loi moo tax kee la muy dund lépp ci seen kanam lay doon waaye nag ñoom xamuñ ci dara ñoom la ci zahir ak la ca méngoog maman biñ toll mooy dunduk adduna gi rek lañ mën a xam loolu nag ci kéemtaani suñu borom yi la bokk yonent asalaam nee na bu yonent bi alayhi salaam nee na bu malakul mawti waxee loolu yi da nga gis nit ki ci jëmmam ruu gi day tàmbali di seeb ci yaram bi di rocc ko di seeb di rocc ko nga xam ni ca tànk ya lay tàmbalee léegi mu tàmbalee fenn ca yaram ba borom xam ne ruu ca tànk ya lay tàmbalee moo tax léegi nit yaram wa dana dee te maanaam la tàmbale ci digg la wàcc ci suuf day dee te la tàmbale ci digg deewagut fekk kooku moom mënutut dara moomatut ay tànkam ndax ruuga traversé na foofu ba pare moo tax suñu borom kalla ida balagati taraqi wa qiila man raaq gis nga muy dendi baat ya su yonent asalaam nee na yonent asalaam mooy nettali saxaaba yi ba tey ci jamono ji nga xamee ne ña ngay indi néew ba teg ko te lay nettali saxaaba yi loolu yi mu ne leen nag bu ma la moo waxee loolu yi da nga gis nit ki ruuge tàmbalee seeb di génn ndànk-ndànk ba ak ci ndigg li léegi mu génn ba ak ba ci dënn ba génn nag ba jeex takk bu génnee nag la gën a bari doomi aadama bët ya day topp ruuga bët yi day daal di ubbiku loxo ya bu fekkoon daa kii daal di wàcc yaram bi bu ko defee nag yaram bi day am ay xeeti tërgën ci biir ay xeeti tâche ay xeeti tërgën ndax tàngoor wi ak mettit wi loolu moo tax ñu sant ab nit boo fekkee fi mu faatoo bu ko defee rek bu noppaloo rek da nga koy daal di fuddan da nga koy daal di li ñu tuddee jekkal li wolof di tuddee jekkal yi fudd yaram yi ndax léegi kii nekkatut nit waaye aw yaram dong la
gannaaw yaram la nag yaram wi bu amee quelque temps te kenn toppatoo ko day daal di wow comme li yeneen mbiri di wowee la ëppoon solo ci moom ba tax mu nekk doomi aadama loolu génn léegi te mooy ruuxaka ay moment yu doy war a ngoog yonent bi aysaam nee na nag bu ruuga demee ba génn nag lépp lu nekk ci asamaan ak suuf ay sàbbal yàlla day daal di julli ca moom da koy ñaanal yërmande yàlla bu paree nag ruugoo ko suñ borom malaaka yi dañ koy jël yéegal ko ca juróom-ñaareelu asamaan bu boobaa nag jamono ju ñu koy yéegal asamaan suñu romb rek am na ay malaaka yoo fa nekk yoo xam dañ leen a gunge bu ñu àggee ba ca ron arash ña nga xam ne ñoo fa nekk muy muqarrabu kulli sama suñ borom mi azza la ñuy wax loolu nag tekkiwut ne suñ borom mi azza wa jalla daa nekk ci bërëb nag loolu nag daa aj ci pas-pas ala shaa'ir lu jar a bàyyi xel waaye fii du détail suñ borom danaan sama jaam bii maanaam bu àggee suñ borom danaan bind leen aw turam ci illiyuun maanaam ñi nga xam ne dañoo texe liste bi ñi nga xam ne dañoo war dugg aljanna ëllëg buñ ko bindee pare suñ borom day wax malaaka yi ne leen ruug yi delloo leen ko ci yaramam ndax man maa diggee woon ni doomi aadama ci jëmmam ci suuf laa ko bind ci suuf la delluwaat kon ruug yi delloo leen ko ci yaram fekk boobu doomi aadama yi ci jëmmam doomi aadama bi yaram ba toppatoo nañ ko ba dugal ko ci biir suuf ba wutal ko am kamb wutal ko am kan ba dugal ko ci biir suuf malaaka yi delloo si waa ruux ga nag loolu moo waral doomi aadama bu ñu ko dugalee ci biir suuf mu dekkiwaat bu ñu ko dugalee suuf ñu taxam nee na bu ñu dugal doomi aadama ci biir suuf ba wan ko ginnaaw doomi aadama mi ngi dégg gaa yi seen tepp dàll yi nit ki buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam ma ngi koy dégg allahu akbar loolu moo waral nag buñ dencee doomi aadama ruugi day dellu si waat na yarax ca biir yaram ba ruugi buy dugg ci yaram wi day yomb waaye na mu cay génne bu fekkee fii dund ci àdduna gi mooy metti loolu moo tax doomi aadama sukuraat daal di metti boobaa nag suñu borom yebal ay malaakaam ñu laaj ko ay laaj fekk suñu borom bind nañ kii tex na pare waaw nga xam ne résultat bi moom am na ba pare yonent bi salaam daan ni kooku nag suñu borom azza wa jalla da koy tàllalal dund bar sax muy dund gu neex ba keroog yowmal xiyaam ñu dekkilaat ko taxaw atte doomi aadama nag dañuy wax ne bokk na ci masala yi fa aju mooy doomi aadama foofu nag ruuga yaram ba mën naa dem ba yàqu waaye ruuga moom ma ngay continuer mën naa yàqu ci li bët mën a gis bëtub ñii dund ci àdduna te di tafaadooguñ waaye kooku moom ma ngay dund yéen asam ne leen bu fekkee koo xam ne nag ab yéefar la war mu nekk ko texee di bu toolee ci moment boobu malakul mawti bu ñëwee ànd ak délégation bi sax ñooy njëkk ñëw toog xaar malakul mawti allahu akbar moo tax alxasan al basri ba mu toolee ci kee bokk yaani Umar ibn Abdul Aziz ba mu tollee ci moment yooyu mbokk yi dañoo jékki-jékki gis ko muy nuyoo naan ñëw leen moo tax am na ñu baax ñoo xam ne bu ñuy faatu da nga gis ñoom si ñoo xam ne ñii ña ngay communiquer ak ñeneen ñu bokkut ak waa adduna Umar ibn Abdul Aziz ba mu tollee ci moment boobu ibn abi dunya nee na dañu koo gis dañoo jékki-jékki mu naan ñëw leen asalaamaaleykum ahlan xam ne kooku mi ngi ci moment boobu yi ko kii nga xam ne dafa texee di xëy ku nar a texee di la ëllëg yàlla ñu ci yàlla musal délégation bi ànd ak malakul mawti bu ñu wàccee malakul mawti bu ñëwee day ànd ak càngaay loo xam ne sawar la ko jële ay yére yoo xam ne sawar la ko jële du yére yi ñu xam nag ndax yére yi ñu xam bu dugg ci tàkk-tàkk kenn yaa ndee lakk mënoo ko jëriñoo maanaam kenn mënu koo sol ndax day jeex mooy fi ni kon daray àdduna benn organisation àdduna daa bokkut ak benn organisation dund barsàq mbokk yi yonent bi aysaam nee na bu jaam bi àggee foofu nag jaam bi nga xam ne dafay texee di ay càngaay sawar la malaaka yi di indaale ak ay gët yoo xam ne sawar la jóge buñ ñëwee la ko malaka di wax mooy uxruji ayyatuha nafsul xabis yow bakkan bu bon bi génnal ci merum borom mi azza wa jalla ak sànjam yi asam ne boobaa nag ruugi day tàmbali teqale koo ruugi ni muy génnee day mel ni day daggatoo ci biir yaram bi day daggatoo ci biir yaram bi ci beneen laf yonent bi aysaam day mel ni ngay cuqati karawi xar yi te feesoo ko ñenn ñi dañ koy misaale mooy karawi xar maanaam nga fees ko te reye kooku wala karaw gépp nga cuqati ko
génn lépp te rendee ko noonu ruugi di génne bu ko defee lépp lu suñu borom bind ci asamaan ak suuf tamit sàbba yàlla day rëbb yi di asam nettali ba ndam yi mujje loo muy firndeel kon yooyu ay moment la yoo xam ne moment yu day waar la yoo xam ne lu ne xew na fa yooyu avant moment boobu yéen nag am na lu ko jiitu la ko jiitu mooy doomi aadama bu nekk suñu borom bi azza wa jalla daa bind ci yow na suuf si am na ci ay 1 mètre yoo xam ne ca nga war a tëdd ëllëg diggante boobu yi nag kenn xamul fan la doomi aadama day mébét ne fee laa bëgg a tëdd nañ ma denc waaye kenn xamul fan la moo tax suñu borom ne wala tadri nafsun maada taksibu gadan wala tadri nafsun bi ay ardin tamut gis nga comme nag suñu borom mi azza wa jalla dogal na doomi aadama yi kenn ku ci nekk ci kaw suuf am na benn 1 mètre bu nekk ci kaw suuf boo xam ne fa nga war a tëdd te koo xamoo fan la donte doomi aadama yi dañuy am fu ñuy mébét rek mën naa doon sax fi nga mébét mën na ko bañ a doon léegi-léegi bërëb boobu yi nag avant ngay agsi ci maman yii 1 mètre carré boobu nga war a jël nga xam ne yow moom nga war a moom ngay tollool boo faatoo ñu war la cay dugal 1 mètre carré boobu bii bu dee xóotaay bi sax mën naa bañ a mat 1 mètre léegi-léegi loolu boo ko matee ci la yem 1 mètre boobu laa wax 1 mètre nangami centimètre léeg-léeg sax mën na ko bañ a mat léeg-léegi bu ko matee mu ëpp ko diggante boobu nag ak fu mu mën di nekk ci àdduna chaque jour dana wax ak yow waaye yow nag doo ko dégg yonent bi alayhi salaam moo ko wax ci xadis boobu nga xam ne al imaamu Tirmidi rahimahullah azza wa jalla ko Tirmidi génn na xadis boobu nekk noonu al imaamu Bayhaqi nekk noonu al imaamu Xazaali rotal na ko nekk noonu al imaamu Saxaawi ci al maqasidul xasana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bis yonent bi benn Abu Saïd nee na benn bis yonent bi asam daa dugg ci fa muy jullee daa di gis ay nit ñuy toog ci jàkka ji gis leen niñ doon waxee men dañuy waxtaan bay reetaan yonent bi ne leen yéen day bu fekkoon ne yéen a ngi fàttaliku ka nga xam ne mooy mab bànneex yi haadimul laddaat kii mab bànneex yi mooy diyee boobaa kon da ngeen ko tal da ngeen bàyyi yii da ngeen maam da seen xalaat beeg seen xel mépp da ngeen ko def ca loolu te bàyyi lii ngeen di def yonent bi aysaam ne leen bari leen lu ngeen di xalaat haadimul laddaat mooy faatu haadimul laddaat mooy lii mab bànneex yi te mooy faatu alhamdulillah yéen di asam ne leen na ngeen xam ne amul benn bis booy xëy lu dul ne bërëb ba nga war a tëdd ëllëg ci sa bàmmeel mi ngi wax ak yow lan la lay wax sax suur ana baytul xurba man maay këruk diglul li bàmmeel doomi aadama bu nekk sax suur bàmmeel dana ko wax ko lii dana ko ana baytul xurba man maay këruk tumuranke c'est-à-dire tumuranke dëgg la maam dee lu ñàng la mbir mi boo ko xoolee da nga gis na lu ñàng la dafa ñàng daal maanaam spectacle bi boo ko xalaatee nii da nga gis na lu ñàng la daal dafa ñàng nit ku daan dox soxlaam di def li mu bëgg def lépp ñi xëy tëral ko nii di ko takk ki def yëf te buum yi nga koy takkee sax du ko topp nag nit ñi nay nañ ko koo joxaale buñ koy dugalee ci kanam la gën a bari dañ koy tekki subhaanal hayyil qayyuum allazii laa yamuut bàmmeel bokk loolu lay njëkk wax bokk na li waxaat mooy ana baytul waxda it asam nee na bàmmeel bu nekk chaque jour dana wax borom ne ko man maay kërug tumuranke waaye ana baytul waxda maay kërug wéet dëgg moom la su ma wax ne in yaani maanaam kenn ku ci nekk rek wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan kenn ku ci di nga wéet rek sa borom ba muy yore la bind ana baytu turaab man maay kërug suuf kër gi nga xam ne suuf dong la amul tabax amul dara suuf dong lay doon ana baytu duudi wal hawaam man maay kërug sax kër gi nga xam ne ay sax ak ay ndegment dong la jiit yaag jaan yaag ay sax ak xeeti gunóor yu day war siñ bi ak sax yi nga xam ne ci sa biir lay juddoo yow wal iyaazu billahi azza wa jal yéntu asaam neen doomu aadama bu faatoo gut chaque jour bàmmeelam dina ko wax ko ba ñeenti baat yi ana baytul xurba ana baytul waxda ana baytul turaab ana baytul yéntu asaam neen bu dee ba faatu nag bañ teg ko ci ab jaag ba indi ko te dugaluguñ ko ba war koo dugal buñ ko tegee noonu ci wetu bàmmeel ba war koo dugal bàmmeel dana ko waxaat beneen wax marhaban wa ahlan la koy wax yéntu asaam neen ba dana ko marhaban wa ahlan ama in kunta la ahab man yamshi ala dahri ilayya fa inni wallaytuka alyawm wa sirta ilayya fa satara sani'i bik foofu bàmmeel li mu wax doomi aadama mooy daan nga dox ci sama kaw
léegi nag mujj nga ci sama biir boo duggee ci sama biir nag la nga doon jëf ci sama kaw bu dee lu baaxal di ko gis fii bu dee lu mën da nga gis fii ah yonent bi alayhi salaam nag nee na bu dee ko texee di nag moom wala bu yéefar yonent bi alayhi salaam bu faatoo bàmmeel la ma koy wax ne ko laa marhaban wala ahlan waaw xam ne fu koy tëkku yaasu billahi azza wa jal loolu it muy xadis bu wér boo xam ne yonent bi alayhi salaam waxaan na ci benn xadisam nee na bàmmeel maanaam buñ tegee doomi aadama ci jëmmam bokk ci li ma koy wax mooy way xak ibna aadama xarraka bi doomi aadama yaa ko tuskare lan moo la war alam taalim anni baytul fitna loolu ab bunt la bu yaatu boo xam ne al imam ibn abi dunya mbokk yi ku ci bëgg lu leer da ngay lu ci gën a yaat da ngay dellu ci kitaabu ahwaalul qubur bu ibnu rajab moo taarif ahwaalul qubur ubbi na ci bunt boo xam ne kalaamul qabri lil mayyit la ko tuddee maanaam bàmmeel ni muy wax ak doomi aadama kii ay kàngam ci lislaam ñoo xam ne ba ñu fa tollee ñenn ñi jooy nañ waaye ñenn ñi réagir na ñoo xam ne jàpp nga ni ñii dañoo saalit ñooñu bari nañ lool bokk na ci ñoo ñi mooy Muhammad ibn Wasi' kenn la woon ci salafu saalih ku baaxoon la kooku bi mu tollee ci diggante boobu yi bañ ko laajee ne ko Muhammad Wasi' lan nga yëg ci loo ne lan nga yëg la mooy situation def na leen sama situation fi mu ne nii kay mooy dañ may yóbbu te yóbbu gi ñaar la fi ma jëm ñaar la benn ñu yóbbu ma sawar wala yàlla jéggal ma dem aljanna loolu yi ma may jooyloo te xaw ma ban la ku ñaareel ki mooy alxasan Seydina Xasan ak Useynu Seydina Useynu nga xam ne ay sët Yonent bi alayhi salaam lañ Seydina Xasan ibn Ali bi mu tollee ca mama boobu yi daa doon jooy yu métti maanaam seexam ba nga xam ne mooy Xuseyn daan ne ko lan moo lay jooyloo lan moo tax ngay jooy te yow yaa ngi fas ki yéene ñibbi dem fekk ci Yonent bi alayhi salaam ak Ali ak Fatima ak Xadija Yonent bi alayhi salaam waxoon na ba muy dund ne yow yaay sangub waxambaane waa aljanna kon lan moo tax ngay jooy alxasan ne ko wallahi maam ibn abi dunya nee na alxuseyn bi nga ko waxee loolu da ko gën a yokk ay jooy fa wallahi ma zaadahu illa bukaan wa intihaaban mu gën a yokk ay jooy alxuseyn na xuseyn ne ko lan moo tax ngay jooy ci koo xam ne sëtu yonent bi te yonent ne woon na yaay sangub waxambaane yi war dugg aljanna Seydina Xasan gën a yokk jooy daan ne ko yaa axi inni aqdamu ala amrin azimin wa hawlin lam aqdam ala mithlihi qat li nga wax lépp dëgg la waaye la may jooy mooy dama dëgmal mbir moo xam dama nar a jëm ci mbir moo xam ne mbir mu rëy la moo xam ne musuma dem ci mbir mu mel ne moom bokk na ci ñoom mooy Saad bin Mas'ud ñëwaguma nag ci ñi nga xam ne diggante boobu ba ñuy faatu la fa xew ci ay mbir Saad bin Mas'ud kenn sa ba mu toll ci diggante boobu ci xar-xarle ba mu toll ci diggante boobu ci xar-xarle bañ ko fekkee bañ la laaj ne ko lan nga yëg dañu aka neexoon li ma am ci àdduna lépp fekk ko amoon alal la mun aka neexoon sama alal jëpp daal di nekk ay jur ma dem di ko sàmm sor nit ñi ngir jaamu yàlla rek moo tax mbir la moo xam ne Seydina Muawiya ba mu ci tollee gis nga Seydina Abi Darda ba mu tollee ca diggante boobu yi daa jooy métti ñi laaj ko ne ko lan ngay jooy te yow yaay saxaaba Yonent bi asalaam bi nga xam ne Yonent bi asalaam tagg na la Seydina Abu Darda da leen wax ne leen wallahi jooyu ma mukk ngir ragal dee waaye li may jooy mooy damaa nar a tàqale kook woor gi ma daan woor te mu nekk ak jaamu yàlla nekk bànneex ci man ak li ma ci mën am tiyaaba sama woor yi day daal di jeex tàkk waaye taxaw gi man taxaw guddi naa fi la loolu nga xam dama ko tam ba bokk ci man loolu lay jooy kenn ku ci nekk rek ak na ngay réagir waaye mbokk yi nag ñooy ñu baax ña mbokk yi nañ ñëw ci ñi nga xam ne bañ dee ba toll ci diggante boobu yi te nekkoon ay jullit daan jaamu yàlla léeg-léeg
waaye nekkoon xëy na ñu xaw a sàggan ñooñi nañ bañuy faatu. loolu nag riwaayaat yooyu ku ci bëgg lu gën a leer da ngay dellu ci kitaabul muhtadarin bu al imam ibnu abi dunya. bokk na ci ñoom koo xam ne Mujaahid mooy nettali ne benn bis dafa am benn waay boo xam ne daa tolloon ci mama boobu ci xar-xarle ñi ñëw naan ko waxal laa ilaha illallah ndax dañu buy faat dañu bëgg nga di ko wax laa ilaha illallah. waaye te ab jullit la woon daan wax laa ilaha illallah waaye bu mu toll ci diggante boobu ñu ne ko waxal laa ilaha illallah au lieu que waaj di wax laa ilaha illallah waaye lan la fa doon wax shaahik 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 boo ko déggee benn baat la boo xam ne ñii fo ci carte wala ñi dam di wóoree ñoo koy wax léegi maanaam baat la boo xam ne dañ ko daan utiliser ci booy fo wala booy carte am ka kii dam ni dam ak wure ak dam yi nga xam ne dañ ko daan def ku masaan a gañe ma baat la boo xam ne dañ ko daan jëfandikoo ci wure yi ñu daan def ak dam yooyu nga xam ne ay caaxaan la te suñu borom xaraamal yu ci bari bari waaye loolu rek moo nekkoon yitteem ba mu tollee ci diggante bi war a wax laa ilaha illallah déedéet làmmiñ wa mënu ko wax làmmiñ wa mënu ko wax saa bu ñu ko waxee ma ne shaahik ba xel ba sotti bi maanaam baat boo xam ne ci am pox la ko tàmmee maanaam baat boo xam ne ci am pox la ko tàmmee woon muy carte ak wóoree wala dam baat boobu noonu moom la doon wax ngir di ko remplacer ak laa ilaha illallah ba seddu guy wal iyaasu billah. loolu ci jàngatee mooy doomu aadama li ñu waxoon ne doomu aadama ci li muy dund rek la ci bëri ci lay faatoo. beneen ñaari riwaaya bi mooy riwaaya bi nga xam ne Abdullah Mubarak moo koy nettali Ibnu Mubarak mi ngi nettali nee na benn bis dafa am benn waay boo xam ne dafa nekkoon ab sàkkatu xam-xam lool daana sàkku xam-xam di jàng maam yi yitti woon xam-xam lool waaye nekkoon koo xam ne daa dëngoo woon ak ñaari way juram xam ne tegutoon way juram fen moom tegutoon way juram fen da leen daan dóor di leen torturer ba pare nag di sàkku xam-xam jar bàyyi xel la doomi aadama mënoo baax ba pare daal dëngoog say ñaari waajur déedéet kooku baaxoo sa baax nga manqué lu bare bare ab borom sàkkatu xam-xam la woon waaye nag daa dëngoog ñaari waajuram ba mu toll ca diggante boobu nag ñu baari ne ñu dajaloo di ko wax di ko sax ngir mu wax laa ilaha illa allah waaye waaye saa buñ ne ko waxal laa ilaha luñ ko wax ne ko wax ko mën na koo wax waaye buñ ne ko waxal laa ilaha illa allah danaa ne laa astatiu an aqulaha mënuma koo wax mënuma koo wax mukk mënuma koo wax saa buñ ne ko waxal laa ilaha mën na mënuma koo wax ba noonu la faatoo sedd guy mënuma koo wax googu la mujje ba sedd guy Ibnu Mubaarak nee na ma daal di laaj kii lan moo nekkoon jikkoom ak ñi ko xam luñ xam ci moom nee na ñu ne ko daa dëngoo woon ak ñaari waajuram waaye nee na ma xam ne kon loolu la ko suñu borom bëggalee wallahi al azim doomu aadama dina toll ci moment boobu nga xam ne dëngoo gim dëngoo ay waajuram moo koy xañ mu ngir mu wax ñaari baat yi jamono yu asalaam amoon na waajoo xam ne daa takk soxna rek daal di toroxal waajuram génn waajuram këram lu ne ma tortiti ko ba mu tollee ci xar-xarle mun koo wax saxaaba yi di ko sax baat laa ilaha illallah mun koo wax bi yaay ji ne jéggal naa ko rek la wax laa ilaha illallah bi ko yundu asalaam woo yaay ji wax ko ne ko la doxoon seen diggante te baaloo ko loolu moo ko tee waaj bu ne jéggal naa ko rek la waaje làmmiñ wa boy kooku suñu boobu daana mosum am yiw teres mooy benn waay ji ñu wax Hirdaan Abul Aswad mi ngi nettal ne waaj ñu wax Hirdaan bi ko faatu dikkalee ñu koy sax laa ilaha illallah ci jamono toll ci moom boobu bu ñu ko wax laa ilaha lan lay wax dama nekkoon nit koo xam ne ku dëgër laa ñu ko waxal laa ilaha illallah mu ne sama bakkan dugg na taxaw tuut sama bakkan tabbi na ci mbiri maanaam daal lu mu bëgg a wax rek mooy fetteri naa lu ne dugg naa ci waxal laa ilaha illallah mu ne man damaa nekkoon au lieu que mu wax laa ilaha waaye damaa nekkoon koo xam ni su ma xeexee sama noonu dama koy gañe waaye léegi nag daje naa koo xam ne moom deesu ko gañe mukk waaye noonu yi lay wax noonu bu ngi waxee laa ilaha loolu tontu nga xam dañ lay wax gauche ngay wax droite dañ lay wax guy ngay wax daqaar ba sedd guy wala iyaasu billah kooku waaye ñooñu woyof la nañ ñooñu xaw nañoo woyof la tuuti
waaye xoole kii ab commerçant la woon boo xam ne dundam gépp da ko defoon ci commerce nga xam ne wutab xaalis ñaar ñett calculé jox ma ñaar waaw yor nga samay ñetti junni maa ngi say ñeenti junni jox ma say ñaar an la ma yor loon bind naa ko fay ma nga xam ne loolu nag lu baax la nag mooy doome daa war di sabablu waaye loolu dung moo nekkoon yi téelam ba dox diggante ak jàmbam te ab jullit la woon waaye ci axwaat la nekk Rabi ibn Barra mooy nettal nee na ba mu tollee ca xar-xarle nee dama ko gis ñëw tim ko nag waxal laa ilaha illallah ndax nga faatuwaale ak moom waaje nekk fa naan leen 1 2 3 waaj naan leen 12 12 10 16 10 14 waaje noonu la fa nekkee woon ba seddu guy yu ak konte lan moo tax loolu moo nekkoon soxlaal bi ko soxlaal walis kennal borom azza wa jal kii tamit kenn la ci ñoo ñi nga xam ne bi ñu toog ci diggante boobu gis nga ñu su moom nangu ci ñoom ak loo xam ne alaamatu shaxaawa dëgg la waaye ji ci sàmm la nekk moom it fam ca tollee ñi ko waxal laa ilaha illallah am naan ko topp sàngara la woon ñi ko waxal laa ilaha illallah mu nekk fa naan ishrab wasqihi ishrab wasqihi mu nekk fa naan naanal te jox ko mu naan nga xam dundam gépp ci naanoom sàngara ak naanal ak jox ma naan ak xel ma ci la ko defoon loolu nga xam ne nag moo not ci esprit bi ndee ba war a faatu gis nga waaye xoolal ki ku baax kii mooy Zufar ibn Huzayl doo nga Abi Xanifa la woon Abu Xanifa nekkoon borom xam-xam ku ne xam ne Abu Xanifa ak ay dongam ñoom seen école nañ ko doon traité mooy dañ daan wax lii dagan na wala daganut lii farata la wala lii lañ ko sopp nga xam ne loolu lu baax la dundam gépp ci xam-xam la ko def bi mu tee ba toll ci diggante boobu yi ndeysaan Nuux ibni Maryama tiim ko di jooy naan ko waxal laa ilaha illa allah waxagu ko nag dana ko wax nag ci mujj gi mooy waxagu ko mais Nuux ibni Darraaj naan ko waxal laa ilaha illa Zufar naan ko waaw Zufar naan ko laha thalathatu arba'in as-sadaq laha xamsatu asdaqin as-sadaq laha nangam loolu mooy jigéen xam nga lu masala fiq la jigéen bu fekkee dafa tas wala da ngaa jékki-jékki may ko baatam cen nga boo ko xaajee ceer ba ñetteelu ceer bala moom boo ko xaajee ñett xaaj ñeenteel bala moom waa juróomeel xaaj wala juróom-benneel xaaj xam ci mazhab Abi Hanifa daal nga xam ne loolu rek la tàmmoon loolu rek la daan dund gis nga bi mu dee ba toll sukuraat loolu rek la doon wax mais nag nu xam ne dara ciim ko di jooy am ci moom yërmande jàpp ne du wax baati seede yi ci mujj ga mu wax ko rek daal di sedd guy fi ne doomu aadama la nga dund dama nekk sa yite la ci ëpp moom ngay faatu allahu akbar waaye kii moo ko day waar kii moom daa nekkoon ab jullit dem ba toll digg jullit bu sàggan ba mel ni man dem ba toll ci diggante boobu ñu ne ko waxal laa ilaha illallah mu naan kaafirun bi ma taqul man gëwma sax laa ilaha illallah weddi naa ko maanaam gëwma ne yàlla mooy buur bi ñu war a jaamu weddi yàlla ci jamono ji nga xamee ni jamono ju laa illah ibn abi dunya mooy nettal xista boobu yi kii tamit beneen waaye la boo xam ne ci Masuise la dëkkoon bi mu tollee ci xar-xar la ji da ko waxal laa ilaha illallah mu naan déedéet hay haata xiina bayni wa baynaha mukk dañoo dox sama diggante moom mënu ma ko wax ba noonu la faatu lu jar a bàyyi xel la waaye kii tamit moom da nga gis sëñ Xaadim Njaay Rachid ñii tamit ca Poroxaan lañu xewe ci Sénégal ci Poroxaan exemple lañ mën a jël Xaadim Njaay Rachid moo koy nettali ne ab soog moo am ci diggante tëli Poroxaan bi waaye soog ba bi mu amee ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan biñ tollee ci moment boobu ci xar-xarle googu yii ñetti personne kenn ka lana doon def kenn kaa ngay jàng suuratu Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa di jàng ba ruugu seddu gi nga xam ne kooku loolu moo nekkoon dund kenn kaa nga naan fay ma sama bor bi laa wax fay ma sama bor bi fay ma sama nangam fay ma sama bor bi def naa noonu la ko ci rasi netta def naa su ma juumul mais ka ca des moom ma ngay dagg saaga yi ndey moom ma ngay dagg yi ñaaw nit koo xam ni dafa tàmm saaga doon dund ci milieu saaga environnement saaga wax lu bon tàmm ko
nga xam ne bu fa kastaloo sax day daggaw saagay ndey nangam ndeyam wala mu dund ci environnement yi mel noonu rek mu doon dund lu mel noonu dem ba toll ci xar-xar na di dagg saagay ndey dagg saaga yu ñàng sax wala koo xam ne bu dee ba toll ci diggante boobu baatu doomi aadama bi ko yàlla dénkoon day sensé yor baatub mbaam wala iyaasu billah wala baatub xet voilà doy waar la ñu ngi ñaan sunu borom mu musal sunu borom azza wa jalla ñu ngi koy ñaan sa jaam bii di Xaadim Njaay mi ngi lay ñaan nga musal ko ci loolu yi ndax it ña ca jaar moo leen gën a yees fuuf nasalullah asalaamata wal aafiya kon mbokk yi xam naa foofu la ñuy daanelee ci tomb bu njëkk bi loolu moo lañ bëggoon waxtaan ci ar rihlatu ila daaril axira léegi nag ñu ñëw ci masail yi nga xam ne moo aju ci ruux yooyu nag dafa aju ci ruuxu doomi aadama masala yooyu nag ku ci bëgg a del da ngay del Ibnul Qayyim moom taarif la ci téere moom daanaka moo ci gën a yaatal sax nag moom daanaka ku ci gëstu ci sonn mooy kitaabu ruux nekk noonu téere yi nga xam ne Ibn Abi Dunya moo ko taalif ci buntu boobu yi kitaabul manaamaat ak yu mel noonu nekk noonu al Ibn Rajab masala bu njëkk bi dañ xam naa dañ jël ñetti masala wa ñeent rek incha allah ñu xool masala bu njëkk bi mooy masala ndax nit ñi nga xam ne ñoo faatu ñoo ngi ñi denc leen ci seeni bàmmeel ndax ñoo ngi ñuy dégg ñun ci li ñuy wax ñoo ngi koy dégg waa wala déet maanaam bu ñu demee ci armeel ya di leen ziyaare bu ñu ñëwee la ñi ko def mooy nuyoo ñëw toog ñaan bu ñu ñëwee ndax ñoom ñi ngi ñuy dégg waa wala déet ndax ñoo ngi ñuy dégg ak di xam ne diw moo fi ñëw waa wala déet loolu day masala boo xam ne daa dox ci diggante ahli sunna ak as-salafiyatul mu'asira maanaam ahli sunna jamaa mooy sufiyanke yi daa dox ci diggante sufiyanke yi ak salafiyatul mu'asira salafiste yi ñu tuddee salafiste ñu tuddee wahabiya ñu wax ay wahabiya ñi ëpp ci ñoom dañoo weddi loola nga xam nit bu faatu jeex na dootul dégg sukkandikoo ci in tad'uuhum laa yasma'u du'aa'akum doonte laaya jooju moom wéru istidlaal boobu wéru ci laaya jooju yi ñi ëpp ci boo xam leer wedd dañ koy defoon na ci ay leer koo bëgg da nga jël ci telegram waaye masala la boo xam ne lu jar a bàyyi masala la boo xam ne Ibnul Qayyim ñun dañuy wax ni ruuxug doomi aadama bi nga xam ne daanaka mooy circuler doomi aadama bi mu nekkee fii ci àdduna yaramam mooy diri si ruuxam ndax yaram mooy dimin na ruugi boobaa ruugi day nekk ci kosob yaram waaye ba mu faatoo nag ruu mooy diri sa yaram moo tax daanaka doomi aadama bu faatoo la ëpp ca activité am ci ruuga lay dem léegi-léegi nag ruuge yaram gi daal di jokkoo waaye li ëpp ci ruuga lay jàll ruu moom yi nag doomi aadama moo waaye bu ñu nee ruu nag dañuy wax mooy doomi aadama yi rek masala boobu yi nga xam ne indi na wax ci diggante ñun ak adiya salafiya damay wax ne la ca wér mooy doomi aadama bu faatoo day dégg li ngay wax mi ngi koy dégg ñi ko ziyaare boo ñëwee di ko ziyaare dana ko xam boo ko nuyu dana ko dégg loolu la koy firndeel mooy xadis boobu nekk ci Buxaari ak Muslim yonent bi alayhi salaam xare Badar bi ñu reyee yéefar ñi ñu rey yéefar yonent bi alayhi salaam daa joxe ndigal na nañ leen jël sànni leen ca benn teen bu nekkoon ca ba foofa bañ leen sànni yonent bi alayhi salaam ñëw ba tiim teen bi ne leen daal leen woo diw doomi diw di woo seen tur jaar ci seen tur yi tudd ay quelques personnes daan ne leen ndax li ma leen waxoon ne moom la leen suñu borom wax gis ngeen ne dëgg la man moom la ma suñu borom diggoon moom gis naa ne dëgg la Seydina Umar ne ko waaw yow yonent bi yàlla bi nan ngay waxee aw nit woo xam ne dañoo medd yonent asam ne ko maa ngi giñ ci yàlla ne lii may wax yow gënoo leen ko gën a dégg du yow yaa gën a dégg li may wax ka ñoom li may wax gënoo leen koo dégg dañuy fekk ni kay yow mën nga maa toon te ñoom mun maa toon ndax ñoom faatu nañ Ibnul Qayyim ne loolu mooy firndeel ni kon ku faatu day dégg ñaareel bi mooy boo demee ci Sahih Bukhari Sahih Muslim yonent bi alayhi salaam xadis bi nekk ci Bukhari génn na ko ak Muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomi aadama ci jëmmam bu faatoo ña ko denc ci woon buñ ko dencee ba nopp ba war a warbatiku bu ñuy fëgg seen carax ya da koy dégg kooku day dégg benn bi Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi nee na suñ borom yonent bi salaam moo yoonal aw xeetam ne leen bu ngeen dugg ci armeel na ngeen nuyu ñi tëdd ci armeel yi assalaamu aleykum daara qawmin mu'minin Ibnul Qayyim nee na xeetu waxin woowu noonu lu am xel tey dund tey dégg rek lañ koy def waaye yonent bi salaam ëppante naag di yoonal loo xam ne ay caaxaan la
moo tax boo dem ci kitaabu ruux Ibnul Qayyim day wax ne sax dëppoo nañ ci ne doomu aadama bu faatoo nit bu ko ziyaare day xam ne diw ziyaare ji na ko dana ci bëgg te dina ko dégg loolu lu jar a bàyyi xel la mbokk yi. xam naa yii dañ cee bëggoon a yaatal lool ndax laa nekk moo nekkoon ñaareel tom bi waaye nag liñ jël ci muqaddima bi dafa bari moo tax ñu koy tënk nii. ñaareelu masala bi mooy ndax doomi aadama ñi nga xam ne dañoo faatu mën nañoo jariñoo jëf yi nga xam ne ñii dund ñoo koy def loolu yi dox suñu diggante lañu. adiya u salaf dañoo wax ne waaw nit ki bu faatoo nga ajal ko màkk dana ko jariñ, nga saraxal ko dana ko jariñ, nga wooral ko dana ko jariñ. bu fekkee da nga ko def naafil bu fekkee da nga ko def tatawuan da nga ko coobar dana ko jariñ, waaye jàngal ko alxuraan du ko jariñ. loolu la ñu ne leen loolu wérut. la gën a wér mooy doomi aadama bu fekkee daa génn àddina lépp luñ ko defal ci amalul bir buñ ko defee ci anamuk tatawwu Ibnu Taymiya ci jëmam ak Ibnul Qayyim lënkal ne loolu dana ko jariñ. xam naa masaa'il yi yu xaw a bari la waaye xam naa ni damay ragal ne dama jël ci temps lu bari moo tax kon xam naa ne buutu dama ko yemale foofu rek waaye masaa'il yi moom moo waroon a ëpp ci waxtaan wi xëy na beneen yoon ak jàmm insha allahu azza wa jal. kon nañ doyloo ñaari masala yooyu rek nga xam daa aju ci doomi aadama bu faatu pare muy arwaax ci ruux yi donte nag ñi ci bëggoon a indi lu mat fukki masala ak juróom waaye nañ yem foofu. ñu ngi ñaan suñu borom bi azza wa jalla lépp luñ ci sotti suñu borom bind ko ci suñu misaanu xasanaat, lépp luñ ci njuum suñu borom jéggal ñu ko soppi ko ay tiyaaba def ko ci suñu misaanu xasanaat. wa hada alqadru kifaya wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.